dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay dikkaat na ci description ëmbët naka bu mars 2021 ak juin 2023 Macky amnistie le projet de loi en conseil des ministres le mercredi un acte en prélude au dialogue yéenekaay bi naka xëy na fësal nataalu Macky Sall mu yëkkati loxo Direct News di ko feelum ne autorité nag ñoom ñëpp nag ñu ngi ne patti pataaral ci agression yi nga xamante ni si ñoo ngi koy teg ci journaliste ak ni nga xamante ni si ñoo di techniciens yi nee na boobu ak léegi jalti fitna naka ak joote boo xamante ni si moo ngi aju ñàkk ci ñoon taskatu xibaar waaye amul benn kilifa boo xamante ni si nga see yàbbee yéenekaay bi di leen fa dikkaat naka ci étau bi nga xamante ni si mu ngi gën a resserré wu autour de Macky nag ak sept sages yi fi ñu toll naka daanaka mbir moomee di conseil constitutionnel bañ fa war a yóbbu naka ngir càmbar kayit boobu Macky Sall bëgg ngir dàqane élection boobu ak léegi naka mu ngi njaabaa joole ci li nga xamante ni si moo di conseil constitutionnel immobilité naka de la date du scrutin yéenekaay bi ne Benno Bokk Yaakaar naka rabattre naka kàkkee naka bu opposition ubbil yéenekaay bi ne report de la présidentielle coalition Diomaye président ñoom nag ñoo ngi wéy di battre campagne ndax ñoom jàpp nañu fi ñu toll ni amut leen loo xamante ni mun na tere élection yooyu am restriction bu licence bu Walfadjri libération de Sonko ak compagnie Macky Sall naka desserré na l'étau bi nee na fi ñu toll ni am na ñi nga xamante ni si moo ngi tàmbale woyofal le dialogue de sourds yéenekaay bi ne enquête xëy na koo dikkaan ne manifestation ak dialogue politique yéenekaay bi ne daanaka nag waxtaanu ko tout tax dëgg nag moo dal di am Benno Bokk Yaakaar moo ngay jaay nag di jaayu nag dialogue bi nga xamante ni si la mu am ci ngëndeel Alioune Tine moo ngi woote nag ab jàmm la bëgg fi ñu toll ni ci réew mi coalition Diomaye président ne naka ab veto boo xamante ni teg na ko ci dialogue bi ndax jàpp ne ab dialogue boobu amul dara loo xamante ni lalu na ci ñetti doomi aadama ñàkk seenu bakkan niki àjjuma ak samedi jile ubbil yéenekaay bi nee na manifestation jot a am rek bëriwul waaye nag ñetti doomi aadama ñàkk na seenu bakkan l'état naka delluwaat na Walf li nga xamante ni si moo di la mu moom moo di licence ba dañu nangu woon ko gannaaw bu mu jàkkee naka Walf dafa def ay dérive yéenekaay bi niki démb naka mujjee nañ koo jox Les Échos yéenekaay jox keneen kàddu te mooy Xalif naka bu Laayeen moom naka yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñuñ politique nee na kenn nag warta dem ci pouvoir bi wala sax jógee ci pouvoir bi di marché nag di dox ci kaw ay néew loolee moom jekkul jaaduwul ñu fexe naka bu waxtaan naka trouver ab solution loolee rek moo mun a tax Sénégal sauvé wu nee na meilleur naka bi nga xamante ni si ab musiba wala sax leneen loo xamante ni baaxul naka dina wàcce ci ñi nga xamante ni si dañoo bëgg a seme kaw wana sax indi ab mbiicoo mbaaloo dëgg ci réew mi les sombres prédictions de Macky Sall yéenekaay bi mooy xëy di fësal nee na sortie bu njëkk bu mu def moom président de la République gannaaw ba mu dàqee élection présidentielle yi ubbil yéenekaay bi naka nee na si rapport est rejeté par le conseil constitutionnel on avisera pour la suite yéenekaay bi ne Macky Sall moo ni waxee bés bu conseil constitutionnel waxee naka moom Macky Sall nee na naka fi ñu toll la caay toppandi nañ ko àndi Sud Quotidien dikkaat ci manifestation contre report élection présidentielle boobee ay dëgg yu wex xat yi nga xamante ni docteur Mamadou Diouf jot na koo yëkkati nee na ab ndorteelu révolution naka ak fin système naka daanaka mooy xeeñ dérive autoritaire bu Macky Sall naka ak li nga xamante ni si gisoon nañ ko yéenekaay bi xëy na koo fësal grande muette parti patara bi nga xamante ni si moo am ci ton bi Macky naka moo ngay artu waaye itam ti pouvoir yoo xamante ni si war nañ koo mën a jox force organisée nee na ñoom mooy politique naka bu nga xamante ni si organisé wuñ te jaaruñu ci yoon naka ba jubboo nag bu yëppoo ñu xam ne réew mi nag dinañ ko jox ñeneen ñoo xamante ni su ko defee ñoom waa politique yi ñoom ñëpp ñooy ñàkk Diomaye président maintient la pression et met à garde ñoom Karim Wade tente naka d'éteindre le feu Abdou Karim Fofana fi ñu toll ni taxaw nañu ngir fexe rek bu wax di waxum terroriste ndax jàpp na lii am tegul fenn ñetti doomi aadama gën caa tuuti yéenekaay bi ni ñàkk nañ seenu bakkan SAES bu UGB Bambey nag ñoom fi ñu toll ni banque nañ seen loxo président bu CEDEAO moo ngi ñu ngi koy xaarandi fii ci Dakar ba xam ana nan lay wax rek jëmale ci li nga xamante ni si moo di tolluwaayu réewum Sénégal yéenekaay bi di Walfadjri gannaaw juróom-ñetti fan naka bu ko pëyir naka si licence am boobee Macky Sall naka delloo na licence bu Walfadjri ubbil yéenekaay bi ne nag la ko sooke moo di ab médiation ab dox waxtaan woo xamante ne si am na ci diggante Père Goudiaby Atepa Alioune Tine ak Amadou Ba maître Cheikh Niass nag moo ngay ñaawlo ak a naqaru nag estétisel bi nga xamante ni si moom la maître Moussa Bocar Thiam àndal Macky Sall nee na nag am ndaw la comme lui la liberté d'information am na doo xamante ni solo lool waaye nag le droit de vie est indispensable yéenekaay bi xëy na koo fësal ñu fësal leneen te moo di Coupe d'Afrique des Nations fi ñu toll naka la gaay doon xiini mii ni di ko laam-laamee mujjee naa am li am kay mooy Côte d'Ivoire organisé na CAN bi ba noppi naka dal di koy jël gannaaw ab jaar-jaar boo xamante ni si métti woon na lool métti ba ñëpp yaakaar ne Côte d'Ivoire mii kat du sori waaye naka mujjee naa jël pot bi nangoo ko ci réewum Sénégal niki démb la dóor nag réew mi di Nigéria ñaari bal ci dara monté ndorteel bi Nigéria moo njëkk a dugal ba ñu yaakaar ci moom na ko waaye finalement renversé na tendance bi moom Côte d'Ivoire bu dal di koy dóor jël naka 134e édition Coupe d'Afrique boobee nga xamante ni moo ko organisé woon ca dëkkam football a ngoog ñëw ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg